dem na gaa yi yéen ñi doon seetaan sànq dégg ngeen ko ci doomu dàngu ci wax ji mu wax ci Aïta Diagne kii mooy mère Aïta Diagne kii mooy deuxième yaay bi mu wax nee na maa ngi tam sama deuxième yaay Aïta Diagne kii mooy Aïta Diagne boo leen déggee Aïta Diagne kii mooy Aïta Diagne tey jii mère préparation combat bi naka lay demee woon. ah waaw maam Cheikh maa ngi leen di nuyu sama càmm sama xarit di wax ne tey combat bi yàgg na noo sant yàlla nag bu nu amee dañuy sant yàlla bu nu yàlla xañee dañuy sant yàlla ndax yàlla dëkkul daangu rek dëkk bu ne day ñamal bu fa jógee mosal keneen waaye nag bu taxoon na da ngay muñ ndax bu dellu see mën a neex gis nga lu ñu muñoon ñaar yi passé moo tax tey neex jullit day muñ jullit day nangu dogal de sport di daan ak di daanoo fi am match da ngay gañe wala ñu di la gañe wala ngay match nii li mu am ci làmb ji tamit looloo fa tase kon bi yàlla dogalee dogal bi ci doomu daangu muy xale bu gëm yàlla nag mais ku am jom nag ndax li ko dal masu ko dal ci carrière am guleen mu teg la ñaari defet masul am ci àddina su daa bu amee defet dina toog 4 ou 5 ans wala ba 6 du amaat defet moo tax làmb ji métti woon ci moom muy borom jom nag di ko bëgg ndam mais ku nangu dogal tamit bu sunu borom doomu daangu noonu la bindoo doomu daangu am yar doomu daangu am teggin doomu daangu joxe cër moo war a ñëpp dañ koy ñaan doomu daangu daal bésu tayam bii jëf yi passé la muñoon moo tax yàlla indi ko bés bu rëy bi tey. sa diggante doomu daango kenn du ko naataange. du dugg ci loo yëgul. ba muy génn di dem tukki waxtaan na ci yow. fii laa ko waajale. yaa ko waajal nga ñu ay yaayi mbër lañu. Faamata Jaw mi ku nekk xam ne mooy yaay ama neex mi ñaana nag ama neex wala dinaa si ñëw bala maa tëj doomu daangu maag moom noo ngi si 15 ans mosula def bés te yëguma ko nasul lu ma yëgul lépp lu muy def dama koy yëg lu muy dox dama koy yëg lu muy wax dama koy yëg parce que moom du maye boppa rocc ci làmmañ waaye nag da ko nàmp yaayam moo ko jël teg samay loxo waaye rocciwul ndax bu roccoon ma rocc sama loxo waaye dafa roof ba pare bàyyi ma ak moom doomu dàngu gore doomu dàngu nit ku gore la nit ku am ngor la moo tax doomu dàngu yàlla daf koy fay jàmm de roi des arènes bu góorgóorlu dina ko digg incha allahu rabbi barke Kaaba ga yaa ngi naan daal bu muy voyage yëg naa ko dee naa du dugg lu ma yëgoo fii la waaji fii dina ay yoon sa dugg ko fii si oto bi ñu sotti ko ndox mu dem mu neex yaayam fii la ñëw waajal manit ma waajal ñu ñaanal ka mu dem waaye bi mu ñëwee nag xam nañ ne demul woon di def tourisme nag ndax bi mu ñëwee nag ku xool état xam ne doomu dàngu la ba mu demee Dubaay liggéey na waaye ba mu jógee Dubaay ñëw tamit bàyyiwul loxoom parce que moom ku ñu mee entraînement la doomu dàngu mbër la moo xam ne 3 séances lay def par jour bu xëy dee dem saal bu paree dina dem jaabal ba mu fajaruwaat tamit dem moo tax moom entraînement kenn du ko ci yedd xam nga la lañ koy yedd bari jom ba daanu si lañ koy yedd mais doomu dàngu si meeku na ñu ne indiwul état wala doomu dàngu entraîné musu kaa digg ci làmbam xam nga lu ko saa yu daanu lu ko daane bañ a arrière te arrière ci làmb la bokk toujours dama ko naan dee arrière ba rommañ ci première saaku deuxième ba si tableau yi bu ko laajee da nga koy de mbërëm lébu nga waaye jom jaa bari nag Guèye Atou Guèye Ndaaru yàlla da koy defal jàmm ma wàdd fi mu teg tànkam yal na sunu borom jàppale ko ak i moromam yi ami combat yëpp dinaa ci ñëw bu ma pare mais daal maam Cheikh daal pour wax la ak grosso modo doomu dàngu ma sagul duggalu ma yëgoon. tey ba mu génnee tey. jubali stade moment boobu loolu la yëg. bi mu génnee tey dafa xëy ne ma dama bëgg ndékkali teel a pare. añi na teel a pare moom nee na bés bi bésam la woon def la woon boo xam ne nii moom moo koy fajal boppam ba mu wér waaye ba mu ñëwee ñëpp xam nañ ne fajal na boppam doomu dàngu bi ñu paree mu taxaw ne gaaw day teel a dem tey bi ñuy julli tisbaar fekk fi doomu dàngu kon décidé na ba muy génn nag ku ko xool xam ne kii dafay dem jëli victoire am andi ko ma jàkkaarloom ne que demal nga dóor ko mu daanu nga andi ñu ndam li ndax booba yaramam loolu lay dox loolu cay dox buy sa baraasee courant day gën a gaaw rek ndax booba mu ngi yëngu ma xam ne kii li mu yëngu victoire ma ne ko dama dóor ko daanu mu ñëw nu nga lay xaar gaawal ñu jëli ndam li andil ñu ko tubaarkàlla mu dem jëli ndam li andil ñu ko si jëmam njaak fullam ngaak fayda ga nag ak bëgg a dëkkam nag tubaarkàlla bëgg a tëngeej nag doomu daan ku bëgg a tëngeej la ku mën a sagoo tëngeej la mais ku mën a sagoo tamit daangul parce que fi mu ne nii nag ñun ñëpp ko bokk doomu daangu national la wala ñu ne international parce que lii la yàlla dogal Dubaay sax ay supporter ma ngi doon oote lu ne ñu dëkk de ko loolu international dañuy ñaan yàlla na yokk yàlla defal ko tamit ay moromam yi nga xam ne ñoo nekk Tëngéej maam Cheikh daal bi muy dem xam na ne ñi koy yónnee dañuy yàkkamti
te ki ñu yónni tamit tubaarkàlla dafa yor paas yéegul wàcc dafa juba direct en arène nationale ñoo defal nu Youssou Ndour bagage ñoo def ko ni nu ko bëgg a dellu sa waay yàlla na yàlla def jàmm. Bu dee pareegul bala ngaa jàll ci yaay booyam damay gërëm Mawade moom façon bi mu waxee benn waxat la am ci man toujours benn wax lay am waaye moom it bu ma ko gërëmee ba pare ba ñaan ak yàlla di ñaan tamit soxnam tijjeeku bi yàlla na tegloo ci barke yonent bi xale bu baax la tamit moom it xale bu baax la soxna mbër la ndax nun tamit duñu ay cuune bu nu xoolee ba seppali ba dugg rek xam nañ ne du cuune kon yàlla na yàlla laf cat di gërëm tamit famille ñoom ñëpp wane nañ ne tey ji tamit Ndeye Fatou dugg na ci kër gi gunge nañ kax la ñu am boole tamit yaayu doomu daangu moom tamit la mu defoon rek la def toog rek yoonam nekku si rek lay wax nit ku gore la Ndeye Anna Soumaré mooy magu doomu daangu moom it mu taxaw xam nañ ne mbokku ndeye koy jur ay mbokkam taxaw nañu famille kër baayam taxaw famille kër ndeyam taxaw ñengeen gi ñëpp a taxaw te loolu mooy dëgg gis nga ndam bu ko ñëpp a bëggee day antu waaye boo gasee ñuy suul ay kamba fay bari waaye dara du sotti waaye bu ñëpp bëggee rek mu sotti tey ñëpp a bëgg doomu bëgg na ay mbokk bëgg na dëkkandoo yi bëgg na ñu bëgg koon yàlla def na la mu war a def maa ngi koy ñaanal di ñaanal nag waa seen lutte def naa fii mooy seen base waaye tamit maa ngi ñaanal waa Black waa Black Vision ñoom it moom it samay doom lañ am Max TV yéen tamit ñoo ngi ñaan parce que li tax ma di leen di ñaanal saa su ne ak di kontaan ngeen di ma dékk micro mooy wax parce que Tëngéej yàgg noonu ami ndaanaan li ma naan boo amulam lantinoor sa diw di jàll te yéen ñi yéen suñu lantinoor boo leen lantinoor bi tamit jeunesse bi la ñoo ñëw jël relève bi gis ngeen li ngeen nekk ni bu leen si jógee lu nu neex la lu nu kontaan la sunu sag la dama ne buñ daan ay caméra buñ daan tim day daan jógee Dakar war ay moto ñëw wala ñu wari oto ñëw bu ñu bëggee direct lii fii la ñu toog di seetaan seen direct seen fii laay toog di seetaan direct bi mu rajo teel Tëngéej fii laay toog di seetaan loolu la fierté la am na loo xam ne nag boo ko amee nag amatoo droit tamit di abbaani man de man jaaj ku nekk xam na ne lépp lu may ut fi ne si télé moo xam site wala lu mu doon Tëngéej laa jëkke tax su ma ko soxlaa Tëngéej man lu ma soxlaa Tëngéej bu amul ma door a génn kon yéen ñi di sunuy doom ngeen ñëw marqué seen empreinte fa seeni morom di taxaw ngeen di fa taxaw su ma leen gisee arène nationale ba du may yor micro yéen ngeen taxaw man damay kontaan parce que loolu la ñu bëggoon relève dañuy ñaan yàlla relève bu am xel relève bu am bëgg-bëgg bu am vision te mu ngi ci yéen kon yéen waa Maf TV Sen TV ak waa Black yéen tamit nu ngi Black Vision dañ leen di gërëm di leen sant di leen wax ne li leen bëgg daal yàlla bu mu changé maam see sama doom kontaan na man nag moom balaa ngaa dem am na ma lay laaj ndax sa doom day bëre dimanche bi di ñëw muy ama neex loo ciy wax dama amaat combat ak nooy waajalee combat boobu nii nu waajale doomu daanu parce que nag ama neex nag xam na ne moo jiitu nag waaye caabu law ba bunte bi ànd nag ay rakkam di leen gunge di leen jàppale di demee nag xol ama neex rëy xol set xol rëy jëf waaye nag a Famata Diop bi mooy ndayam noonu rek la mën a doon yaayam xeeb bu mu fekk dina sa dóor ab koŋ kon ama ne bu melee ni mu war a mel bu melee ni loolu war naa mën a ne mu am yaayi lion nag yaayam di lion tubaarkaal di jëfkat Famata Diop ak rëy jëf li nga koy gis ni moo tax ama neex yal na sunu borom may ka ndam Quench yal na ko yàlla may ndam Youssou Ndour yal na leen yàlla may ndam doomu daangu nu mu ubbee bunta bi ñoom ñëpp yàlla nañ si jaar jàll te incha allah rabbi noo ngi koy ñaan si barke Serigne Babacar si Njoogu Faama ñoom ñëpp yal na seeni ndam tegloo ci barke yonent bi ama neex daal tubaarkàlla xale yi commencé nañ ko wayal nañ ko ànd ak moom ba arène nationale gunge ko mu ñëw lépp di ay ndam lépp ji Tëngéej ji doomi Tëngéej jinnu ci barke yonent bi waaye tubaarkàlla seen lutte Maf TV du noonu ak lan Black sa kaw ca kanam en tout cas vous visionnez bien. merci. mooy Adja Aïda Diagne taalibe Serigne Babacar macha allah di ay doomu dangu di jëfkati lu baax dangu yëpp xam ko macha allah muy jëf ju baax yàlla na yàlla guddal fan ko ñu ñëw suñu yaay yaa boy ñu ngi lay siyaar bu baax yal na yàlla nangu kii ñu jàkkaarloo mooy yaayu ama neex tey ji seen doomu dangu amoon tey tàkkusaan suñu borom nekk ci ndam ana looy dundee yàlla naka ndam li jik maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm Aïta wax na lépp masha Allah ndax Aïta mooy yaay doomu dangu man doomu dangu yaay doomu dangu noo bokk ndey ni ma ko bokkee Aïta mi nii laa ko bokkee moom waaye doomu dangu ku baax la
day am lu baax moo xay aye tey doomu Dangu daal dañ koy ñaanal yàlla ndam lii yàlla na ko jik yàlla na si yeneen ni ndam topp ndax nit ku teey la ku yaru ku joxe cër doomu Dangu ku joxe cër la kenn ku mbër nag moom dafay karax rek yenn saa yi ma tàngat ci kaw ama neex waaye bu ma ooy waxam man rek ma dal waaye ñoom ñaar ñëpp dañu mujj ñëw fii si seen tante ji ay tajaañ ñu toog waxtaane ko lépp daal di jeex ndax man ku ma joxoñ ma matt sa baaraam loolu moom sama jikkale boobu amul doom amul xarit amul àndandoo man ku ma joxoñ ma matt sa baaraam ma koy ñaanal moom ama neex mii waaj a bëriwaat ak coince na ma ko waxe woon rek sa télé ba ak Youssou Ndour muy Papa Ndiaye jibi yàlla na leen yàlla may ndam yàlla na ñu indi ndam li fii si barke Serigne Babacar bi ma xëyee tey ci doomu Dangu laa xëy man dama war a jóg dem Tiwaawan ndax léegi teer bi day dem Tiwaawan ma xaw a naaje liggéey bu saw ma doon liggéey ma toog sama kër jàkkaarloo photo Serigne Babacar bu mag di ka ñaan toog si suuf jàkkaarloo maa ngi lay ñaan yow Serigne Babacar ko la oo si photo nga uy ko yàggal laa ñaan nga di ma may waaye doomu Dangu muy bëre tey jëli ndam li barke tisbaar gi ma toog di waxaatax yow julli ko ba pare yàlla na nga ko may ndam nekkate booba lay génne di dem bi may wàcc fi fekk na doomu Dangu dem ndax man saa yu bëri damay ñëw si ay tijaan dem si yaayam ba pare doog a dem fu may dem teeru màkk bi ma demoon léegi óor na yàlla néle laa toog si ginnaaw naa man daal déggaguma dara kenn oowu ma mu yàgg ama neex oote man ay kii yàlla na ma oowee jàmm mu ne ma yaay noo daan dama déggul nga oote ma ne ka dama ragal a oote dama ragal oote moo tax ootew ma waaye man xamoon naa day am ndam naan kër ay tijaan gi bu ma fi ñëwee fi laa koy fekk lu ñu laaj mu ubbi laaj làmb poosam joxe ko ten xam luwul kenn ñoorawul kenn moo waa kër ay tijaan comme moroom di fi def lu baax di ko fi wax jabaram ji ñëw masàlla jig nañu ndax mënoon naa dugg defet am ñu ne jigu ko waaye ku ñu jig la yàlla na yàgg nit ku baax la jabaram ji baax na ay bokkam baax nañ maa ngi koy ñaanal yàlla na si am njaboot gu barkeel ndax xale bi ba ma ko xoolee rek laa ne ma wadda kii mooy sa jabar te ay tijaan mee ko tànn nag gis nga nun yaay yi ku nu tànnal da ngay am ku yóbbut ba nu bàyyi xel ay tànn xale bi de yaayam ma awa ñang sa tànn ko kii moo ko tànn ay tijaan kon nag yàlla na si yàlla def jàmm ndam di yàlla na ko maa ngi ñaanal awa ñang li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko am li mu bëgg si Mawadda yàlla na ko yàlla may moo ay tijaan yàlla na dund ba ay Mawadda di leen kaala yoonu ma si daraje yonante barke Serigne Babacar fi mu jaar nag yàlla na fa amane jaar si daraje yonante bi ak ñoom coince ñoom Youssou Ndour ñëpp yàlla nañu am ndam indi ko Tëngéej gi waaw jërëjëf dama la laaj looy wax waa Tëngéej autorité Tëngéej yi loo leen wax ak mbëru Tëngéej ci jàppale bi ndax ñu ngi leen jàppale wala jàppale bi des na man da autorité yi mënuma see wax dara ndax xam nañ liñ war a def ma fi Mbaye Jacques Diop nekkee daf leen utaloon budget bu ñu réunion conseil municipal day génn budget mbër yi génn budget joueur yi saa yu ñuy bëri ji ñu génn seen xaalis jox leen xëj na nag jamono changé xam nga jamono bu changé lépp doo ko mënati waaye nañu góorgóorlu di leen jàpp ndax ñoo nekk Tëngéej ku si am sa 200 000 yoon nekk ka jar nay billet ku si am sa 500 000 jox ko jar nay oto ñu jàpp si xale yi bëgg nañoo bëre waaye amuñu jàppale dañuy dem uti ji yàlla may leen ndam ñu ñëw ndam li bu ñu xasee ñëw nag ñëpp génn kontaan kon nag noonu ñuy kontaane nañ ko jàppale xale yi 500 000 200 000 du dara 300 000 du dara autorité yi si dëkk bi yëpp nag muy ñuy waaj a ut ak ñi am ba pare toog si maire yi ñëpp dañu war a toog waxtaan ak mbër yi di leen jàppale mbër yi sonn nañ lu ñu am si làmba ji la yemaat man de fukki junni sax duma ko lekk si moom yàlla rek laay waxal ndax lu mu nar a joxe jox ma ko man ma ne ko jox ko ñi man da yenn saa yi maa joxe xaalisu kaar yenn saa yi maa joxe si làmbaam yi passé maa jëkki 350 mi jox ko xaalisu kaar na booba nit ñaa ngi taxaw te mënuñoo dem man mi maa jël sama wéef fekk ñu nattal ma jox ko mu dem waaw kon nag mbër yi nañ leen jàppale sonn nañ torop sonn nañ de yow ci làmb ji da ngay yaayu mbër te làmb ji am violence bu bari looy wax ci violence bi ak looy wax xale yi ñun de waa Tëngéej yàlla sutural nañu te yàlla na jëm kanam ndax violence yi am yëpp ñun duñ si bokk buñ laataa dem dinañ wax suñuy xale
mbëri dinañ wax ak xale yi ba ñëpp dégg lu ñuy wax bu ñu demee dañuy bëri daan ñibbise loolu daal lañ leen di conseil chaque jour ñun daal violence yàlla dimbal ñun si yàlla ba mu am si ñun waaw kenn bëggu ko nag kenn bëggul violence ñi violence daal nañu toog fële seen violence. kàddu gi lan mooy sa kàddu gu mujj. xanaa ñu ñaanal mbër yi commencé waat rek ñi pare bëri nii di su ma ne ama neex dimanche Quench Youssou Ndour yal na leen yàlla may ndam ñoom ñëpp suñuy doom lañ ñii amagul combat ku su ma ne ñoom gàmmu géex ñoom Baye Ndeer ñoom ñëpp daal yàlla na leen yàlla may ay bëri mamaya gàmmu géy yàlla na am combat ndax gëj nañoo bëri te mbër bu gëjee bëri rek du baax si moom waaw bu gëjee bëri rek du baax si moom ñu ngi entraîné nag fu ñuy entraîné ñoom seen mag yooyu ñoom ñu nga sëg sa biir di leen jàppale ñoom ñëpp benn la ñooy jàppalante yal na leen yàlla may combat ñu daan bu rafet ñëwam.